وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بالشهادات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء قضا رضوان من فيه قابوا بالحلاوات يا لحف نفسي على فقد الأكابر من قابوا لرب دعاهم للحلوات تبكي الليالي عليهم وسعور معا مثل العسيب وجد كالقضوات كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا يعدون ترك الورد مع الشبع من الحلال من أسباب المصيبات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين نونغي توغك سرين عافي ñang ngir mu nafaral ñu leralal ñu téré bi nga xamné moy Huqqal Bukaaw ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul talif ko sëriñ Afiya dañoo bëggoon a jiital laaj la nga leeralal ñu xasida gi lu ko tax a jóg yan jamono la ko sëriñ bi taalif ak ci lu mu aju bala ñoo dugg tàmbuli waxtaan wi kon bismillah الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين jërëjëf Sëriñ Sam xasida gi dafa nekk xasida gu am solo ci leeral njàngalem Sëriñ Tuuba ak xamle ay melokaanam ak melokaanu taalibe yu mag yi xam ne képp koo xam ne yittewoo nga xam yoonu sëriñ bi akum njàngaleem wala nga yittewoo xam melokaanam wala melokaani ñi nga xam ne ñoom la doon tarbiya jàng xasida gi ak settantal ko dana la ci dimbale xasida gi bu ñu delloo ci mbindum Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Khadim radiyallahu taala anhuma ci téeram bi mu tuddee Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Khadim ñu ngi ciy wax ne xasida gi sëriñ baa ngi ko taalif ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ama ay sa Chine wala war a tolloo ak 1894 ci weeru koor mu wax ne sëriñ Hamzatu Jaxate wax na ko ne ci weeru koor woowu ñi nga xam ne ci la sëriñ bi taalif xasida ak Huqqa ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jahran ci lu dul ay nelaw waaye mu mel ni dafa am kiiraay lu woyof lu dox diggante mag moom nga xam ne dana gis jëmmam gis bu leer waaye du mën a àgg ci moom Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne loolu lu am solo la ci doxuk sëriñ bi ak diggante mag boroomam ak diggante mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gis gi mu ko gis su mënti daal di àgg ci moom dafay yokk cofeelam ak xëram ci moom ak pas-pasam ba nga xam ne dana yokk ngóoraam ngir bëgg kiiraay loolu dox ci diggante yi mën a deñ mu ne kon loolu moo gën ci moom mu yëkkoon ne gis ko ci lu kiiraay ndax koo xam ne dañ laa wan loo bëgg ba nga gis ko bëgg caa jot te mën a góo caa jot loolu dañ la yóbbee ak cofeel ak xir ak ngóora ngir nga mën a jot loolu nga xam moom nga bëgg
kon ñu xam ne kon ci xaal bu mel noonu ci la sëriñ bi tolloon bi ñuy taalif xasida ak xuqa. ci li tax mu taalif ko ba tey Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi ciy wax ne maam Xaadi ma jaxate kala moo yónni woon ndaw lu ñuy wax sëriñ Abdoulahi ñaan ci sëriñ bi ngir yitte. ba mu ñëwee fekk ko Tuuba mënu koo daal di gis, fekk sëriñ bi tëju ab diir mu yàqoo gis lool, te fekk na moom loolu daa doontoon aadam fu ñu ko mësaa yónni maam Xaadi daan ko yónni ci mboolem këri diine yi, kër sëriñ si ak kër buur yi, waaye fu mësaa dem day gaaw a gisee, dañ koy gaaw a lijjanti. waaye bi ñu ko yónnee ci sëriñ bi moom bi ñu ñëwee Tuuba gis ko jafe woon na ko, te bi ñu ko gisee itam diir bu gàtt la wax ak moom ay kàddu yu gàtt nga xam ne nam séntu woon ne noonu lay koy ubbile ak noonu la koy yaatale, loolu amu ko ci moom, loolu xaw a dis ci moom. sëriñ bi da ko daal tontu ay kàddu yu gàtt rek, yitte jam ko wax mu xamal ko lam cay man ak lam ca dul man ci ay kàddu yu gàtt yu leer nañ. bi sëriñ bi gisee ne loolu mel na ne lu dis ci moom, mu xamal ko ne ko daal da ngay fexe ba nekk nit ku dëggu koo xam ne lépp looy wax mbaa nga di ko def na nga ko def ngir yàlla, képp koy bëgg na nga ko bëgg ngir yàlla, koy bañ na nga ko bañ ngir yàlla. loolu soo ko defee kenn du la mere, wala ku la mere itam du la wàññi dara. kon kàddu yi ma la wax soo demee rek na nga ko wax xaw bi ma jaxate, soo ko defee kon du la mere. mu ne nag bi ko sëriñ bi tontu loolu woyofal na yëg-yëg bi mu amoon ci biiram. ba mu delloo nag ñett li maam Xaadi yi la mu fa jëlee ci la maam Xaadi daal di ne na làmb sëriñ bi ba xam fan la toll ci soobu gi mu soobu yoonu gaa yu baax yi ak xenc gi muy xenc seen mboor, tax mu daal di bind bay bi muy xoqal bukaa wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhi kasamawaati. Cheikh Mouhamadou Bachir tekke ne xasida gi sëriñ bi da cee jëfandikoo li ñuy wax tawriya, mooy wax joo xam ne boo koy dégg dafay am ñaari maanaam mu jege ak mu sori. kii wax ak yow nag jubloo wax maanaam mu sori ma, maanaam booy jàng xasida gi dafay mel ne sëriñ bi def ci tagg gaa yu baax yu jëkk yi, tàmbalee ko ci saxaaba ya ak ña topp seen mboor ci nit yàlla yu mag yi. waaye fekk na booba nee na la kam ci jublu dëgg-dëgg mooy boppam la ci jublu ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon muy tarbiya yu mag yi ñu doon tarbiya fii ci Tuuba. nga xam ne kon ku jàng xasida gi boo ci xamee loolu da nga yëg ne kon melokaan sëriñ bi ci jamono jooju ak melokaan ñam doon tarbiya moo dëppoog li melokaan yi muy wax ci xasida yi. kon loolu dana nekk lu am solo nit ki xam ko balaa tàbbi ci xasida gi. jërëjëf sëriñ Afia ci loolu nga leeral xasida gi lu ko sabab. mu mel ne maam Xaadi ma jaxate daf doon cuq sëriñ bi ngir xam fan la toll ci yoonu yàlla woowu mu sóobu woon. kon sëriñ bi leeral na ci téere bi melokaanu gaa yu baax yi ko jiitu woon, leeral fondement yi ak wala cosaan wala principe yi seen yoon wa nga xam ne ca lañ jaaroon, ak melokaan yi nga xam ne ca lañ doon yonent bi roy ko ci sallallahu alayhi wa sallam. mu tàmbali ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. innama al a'malu binniyati wa niyati tabarruku bissaadaati. ginnaaw bu mu tàmbulee ci turu yàlla ñaanal yonent bi suñu sang muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam xéewal ak mucc, dafa tàmbulee xasida bi ubbeekoo xadis yonent bi wax ne innamal a'malu binniyaati, jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, teg ci wa niyati sama yéene nag moom at tabarruku mooy barkeelu bi saadaati ci sang ya. naka nga mën a leerale wax jooju mu wax ne yéene mooy barkeelu ca sang su baax soosu, maanaa naka lees ko mën a dégge? waaw li ma ci dégg mooy dafay toroxlu wax ji wax ne sama yéene mooy ma barkeelu ci sang yi, ak toroxlu mu ngi ci biir, ndax gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko jiite woon kon jàppee na leen ay sang ne ca kanamam yu mu naw, gëm leen, gëm nit ñi am nañu barke bu mën a jariñ, mu bëgg nag jëfal leen loo xam ne dana tax mu am ci seen barke, te mooy tagg leen ak wax seeni melokaan. li tax ñu wax ne loolu ak torox dégg nañ ci ak toroxlu mooy jamono yi muy taalif téere bi xasida gi fekk na mu tàmbalee tarbiya ba am lu mat fukki at, nga xam ne booba àgg na ci daraja yi mbooleem sëriñ si ci sëriñu tarixa yi ak wérde yi daan jëfandikoo yépp mu jot na mu bàyyi ko,
ndax suñu boroom tawfiqale na ko mu jàkkaarloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte am na kiiraay lu dox seen diggante luy tax du mën a jonjog moom, waaye teewul àgg na ci daraja gis ko ba tax mu bàyyi ko ñam jàppoon ñëpp ci ay sëriñ ak lam jàppoon lépp ci ay wërd jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy wasilaam, jëlit alquran def ko muy wirdam, def ko kon foofa la toll booba. kon kooka ma nga toll ci daraje roy ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëlee ci moom. kon kooku mën nañu wax ci akaabir ya la bokk jamono yi ñuy taalif téere bi te mag ña la bokk ñaa mag a mag ñaar ci daraje jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci sang yu mag ya la bokk. kon bu ne day barkeelu ci ñoom loolu dañ ciy déggee ne kon dafay toroxlu ak it di xam le ne loolu mooy melo gaa yu baax yi ñoom suñu toll day gis seen bopp seen kanam rek dañuy xool ndax seen yitte ju kawe, waaye itam dañuy nangul ngëneel suñu borom ci képp koo xam def na ko ci moom. kon loolu danañu jàngal ne ku àggul ci daraje doon ab sang itam kon na nga nangul sang yi seenu càng te am pas-pas ci ñoom te jéem leen a jëfal dinaa boo leen soppee. kon soo amul daraja yi mën a mel ni ñoom itam da nga am daraja yi ànd ak ñoom ci sa xol te kon nga bokk ci ñoom. kon loolu def ko ci dégg. mu teg ci ne xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. mu ne xoqa yell na al bukaau jooy ya ala saadaatin ci ay sang amwaati yu di way faatu, sang yoo xam ne tabki danay jooy al araadi suuf yi alayhim ci ñoom kasamawaati nekk asamaan yi di jooye. kon nooy leerale jooyi asamaan ak suuf ci doomu aadama. waaw bu ñu delloo ci alquran dañuy gis suñu boroom subhanahu wa taala di wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu génnee àdduna suuf ak asamaan bu ñu leen jooy. mu ne fama bakat alayhim samaau wal ardu ma kaanu munzarin muy Firawna ak nitam. mu ne ñoom ba leen yàlla alagee suuf jooyu leen, asamaan jooyu leen, ndax nekk ñu foon jëf ju baax bii tax bu ñu ci bàyyi ko asamaan ak suuf di leen namm ba di leen jooy. ñu gis ne kon safaan ba kon day am, mooy koo xam ne dafay nekkee jëf ju baax nga xam barab fu mu nekk dafay jëf ju baax. jëf ju baax jooju di bàyyi ko ci barab ba mu ko jëfee di yéeg ci asamaan di jëm fa jëfikaay yu baax yi jëm. bu kooko noppee nekk ci àdduna barab yam daan nekk di fa jëf ju baax ak barab yi ak yoon wa jëf ja daan jaar ci asamaan ñoom dañuy yéeg ba dañ koy namm na mel goo xam ne dana tax ñu di ko jooy. jooy yooyu mën naa nekk jooy jëmm, jooy dëgg-dëgg, mën naa nekk itam maanaa mën nañ ko jublu itam maanaa. kon ñu dégg ci ne kon ñooñu daal kon ay jëmm lañ yoo xam ne seen dund yëpp dañ ko jeexaloon ci def lu neex yàlla ak sàkku ngërëmam ba tax na asamaan ak suuf daanañu leen yettalikoo ba ñu leen ñàkkee ñu yëpp ci xel ba di leen jooy. muy na kon ñu mel noonu bu leen jamono ñàkkee waa jamono war nañu leen a jooy ñoom it ndegam asamaan suuf a ngi leen di jooy. kon ñi ci kaw asamaan ñi ci biir ñi ci kaw suuf ak ñi asamaan tiim ñoom it kon war nañoo ànd ak asamaan suuf jooy ñoom it gaa yu baax yooyu. abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwana man fihi gaabu bil xalaawaati. mu ne abki alayhim maa ngi leen di jooy wa arju fil bukaai may yaakaar ca jooy yooyu gadan ëllëg ridwana man ngërëmul suñu borom mi nga xam ne fii ci moom gaabu lañ àddoo bil xalaawaati ànd ak yu neex ya. mu mel na kon dégg na bayit wi nga xam ne moom la ko Xaadima Jaxate wax, xam lu mu ca jublu ba tax mu tontoo ko noonu. bismillah. waaw dégg na ko ndax maam kaw bi bayit yow mu bind daf ci jubloon làmb sëriñ bi ba xam fan la toll. mu mel ni fam ko doon séntu sëriñ bi woon na ko ne foofa la nekk mbaa feesu naa ko. mooy ne gaa yu baax yooyu ngay jot ne moom ñoom lay xeñtu ba nga bëgg a xam fan laa ci toll. kon dëgg ñoom laay xentu kon maa ngi leen di jooy, kon ñoom laay jooy te jooy yi mu leen jooy maa ngi ci yaakaar ngërëmu yàlla mi nga xam ne ci moom lañ jeexoon ngir bànneex bañ daa am ci gëm gi ñu ko gëmoon ak jaamu gi ñu ko daa jaamu. ñu demee ci mbindum Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi wax ne jooy baatu jooy boobu sëriñ bi tudd da koo wax rek ngir li mu dikk ci bayitu moom xaw bi waaye jubluwu ci moom jooy li mu ci jublu mooy roy, dafa jublu ne kon ñoom lay roy
ay baax yooyu nga xam ne ñoo fi jiitoon ñu saxaaba yi ak ñu toppoon ci ñoom ci ñuy jéem a mel seeni melo kon ñooñu lay roy bi leen roy nag lam ci jublu mooy sàkku ci ngërëmul yàlla mi nga xam ne ñoom dañoo jeexoon ci moom ba ngir bànneexu gëm yàlla bi amoon ak bànneexu jëf lu baax di leen yóbboon ci ñu jeex ci yàlla nee na loolu moo tax mu leen roy ngir sàkku ngërëmul yàlla yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man gaabu li rabbin daahum bil uluwaati mu ne yaa lahfa nafsi maa ngi tiisoo maa ngi naqarlu ala faqdil akaabiri ci ñàkk sang ya man ña nga xam ne gaabu fàddu nañ li rabbin jëm ci buur boo xam ne daahum woo na leen bil uluwaati ci ay kawe ci daraja yu kawe kon mi ngi wëy di jooy sang soosu nga xam ne suñu boroom moo leen woo yóbbu leen ci daraja yu kawe. waaw kon ci biir jooy yooyu mu wax ci la wéy di wax ne maa ngi mettitlu tey naqarlu ñàkk yi ñu ñàkk kilifa yu mag yooyu nga xam ne dañoo wuy ji seen boroom bi leen woo te barsax ak àjjana ngir faye leen ay daraja yu kawe ginnaaw bu ñu ko wuyoo ci àdduna bi mu leen wooye ci ngëm yàlla ak topp lislaam ak liggéeyal ko mu ne kon mi ngi metti lu ñàkk bi ñu leen ñàkk di ñu leen ñàkk baatub raabo muy fàddu nañu wax na ko ci bayit yi wax ko ci ñu ko jiitu woon fàddu mooy koo xam dafa raw ay bët ku ñu doon seen ba yàgg wala ñu daa ko gis jaxasoo ba yàgg gisatuñ ko kon foofu fàddu googu du fàdduk jëmm waaye fàdduk maanaa la maanaam jëmm joo xam ne dafay ne ci àdduna di jaxasoo ak nit ñi wante xelam ak yëgam ak bëggam ak bañam ak jëfam ak yëppam da ko jëmale ci yàlla jeex ci yàlla daal tàkk ba nga xam ne moom nit ñi bokkatuñu lu ñuy gisee bokkatuñu lu ñuy yëgee bokkatuñu lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ bokkuñu lu ñuy def bokkuñu lu ñuy mel kon ñoom ñi ñuy tagg leen dañoo jeexoon kon ci yàlla ba dañoo ne ci biir nit ñi waaye bokkuñoo ak ñoom mu mel ni baatu fàdd boobu mu baamu ay yoon ci biir bay bi daf ci xamle dañ ci yëgaale ne moom foofu la nekk moom ndax jamono yi muy bind xasida bi jeex na ci boromam jeexin woo xam ne àgg na ci bokkatul ak nit ñi ak bëgg bokkatul ak ñoom ak bañ bokkatul ak ñoom ak yëpp bokkatul ak ñoom lu ñuy wut te noonu mu teeroo ndawul maam xaw bi ak ni mu ko tontoo ak ñàkk jot bi mu ñàkkoon jot nga xam ne am jaaxlee ci ñàkk jot bi da ko xam ne ko li tey ma may la yitte bi ngay séntu ci man mooy damaa ne ci mbir yoo xam ne dafa gën a kawe àdduna ak li ci biiram loolu sax li ma ne sax ci kër yi mënu su ko tëkkale àdduna ak li ci àdduna ndax moom ñu mel ne tànku ak sowu kon kooku sori woon na sori koo xam ne kon àggoon na ci bokkatul ak nit ñi fu ñu nekk ci maana kon foofu li Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon ne dafa jëfandikoo tawree ci xasida bi maanaam mel ni gaa yu baax yi lay tàgg te fekk boppam lay waxtaan loolu fes na ci bay bi mu ne tabki layaali alayhim والشهور معا مثل العشي بوجد والغدوات mu ne tabki layaali alayhim guddi danañu leen jooy والشهور ak weer yi maan boole seen misl asi yi kem ni leen ngoon yi di jooye bi wajjin ànd ak njàqare ak naqarlu wal xuduwaate ak suba yi mu mel ni kon nam tudde woon barab yi muy asamaan ak suuf tudde na ni waxtu yëpp wax ne danañu leen jooy ni leen asamaan ak suuf doon jooy bismillah waaw noonu la ndax te dafa wax ne asamaan yi ak suuf yi dañu leen jooy comme loolu ay barab la ci nag mu tudd jamono yi jëf bu baax nit ki da koy def ci barab di ko def ci jamono mu ne barab yi ñu daan nekk daa fa jaamoo yàlla barab yooyu ña ngay jooy bañ leen ñàkkee waaye jamono yi ñu ko daa defee it muy guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon ak weer yi yooyu yëpp ñoom tey ñu ngi leen jooy ndax wax lu ci nekk daan nañ ci jëf-jëf bu baax yoo xam ne jamono yooyu daana ko wéttalikoo ba ñu leen ñàkkee am nañu naqar bu ànd ak cofeel ak wéet ba di leen jooy ndax ñàkk bi ñu leen ñàkk kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnati mu ne kaanoo nekkoon nañ ibaadan di ay jaam bi taatin li rabbihimu ci topp seen borom wa kaana mu nekkoon moom yàlla jàll màgg na lahum ñeel leen rabban di pour bi minnaati ci ay xéwalam mu mel na kon ñoom ñi ngi ko doon jaamu waaye suñ borom mi ngi leen doon defal ay xéwal bismillah ñetti kon tàmbali naa wax seeni melokaan ak di leen tagg mu ne kon ñoom ay jaami yàlla lañu woon yoo xam ne jaamu yàlla lañu ci nekke woon waaye seen borom itam nangul na leen seenu jaam ak seenu jaamu yàlla ba fayee na leen ay xéewal yu sax ci àdduna ak àllaaxira mu mel ni fii danañ jàngal ne nit ñi ñëpp ay jaami yàlla lañu waaye dafa ci am ñoo xam ne dañoo nangu seenu jaam gëm seen borom di topp ay digalam bàyyi ay tereem wéy ca yoonoo ba àgg ci jeex ci moom tàkk jeexin woo xam ne tax na dara amatul ci ñoom ab cër ñuy ña àgg ca daraja yi gën a kawe ci
fi daraja jaam mën a yem mooy fi nga xam ne bu fa àggee dana yeyoo tudd jaamuk yàlla boo xam ne yàlla day nangu woowu tur ci moom. buñ delloo ci alxuraan dañuy gis ne ci jaam yee àgg fa gën a jaam yi àgg ci daraja yi gën a kawe bu leen suñu borom di tagg ci baatu njaam boobu la leen di tagge subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina fa aaya ba jeex. ak bi ñuy tagg Seydina Ayub wala Seydina Suleymaan ak Daawud ñëpp dafa wax ne ni'mal abdu kon baatu jaam la leen tuddee. kon mu wane ne kon ñii àgg nañ ci daraja yi gën a kawe ci fu ab jaam di àgg ci daraja moo taxoon suñu borom itam faye na leen ay xéewal yoo xam ne bari na lool te màgg ba nga xam ne raw na xel. mu mel ne kon mi ngi junju waxi suñ borom ji man kaana lillahi kaana allahu la mu teg ci ne kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati mu ne kaanu nekkoon nañ ñoom sang soosu yaudduuna di limaale tarkal wirdi ñàkk a wirdu bàyyi wirdu min ma shibain min alxalaali ànd ak suur ci lu lew min asbaabil musibaati mu bokk ci sababi musiba yi. mu mel ne tudd na fi ñaar yu am solo ci tasawuf ci yoonu soobu. waaw ci bay bi tudd na fi ñaari yëf yu am solo ci tasawuf ci yoonu yàlla ci yoonu murid muy wird ak xiif mu ne ñoom bañ a wird wala lekk ba suur ci ñam wu dagan wu lew loolu dañ ko jàppe woon musiba ñaar la musibam àdduna ak musibam diine nag moo gën a rëy gën a yées musibam àdduna mooy lu yàlla natt bu yàlla teg nit ki ci jëmmam wala ci njabootam wala ci alalam musibam diine nag mooy natt bu yàlla teg nit ki ci diineem ba yeesu billahi taala nattoo ko daal ay melokaan yu wala ay jëf wala ay loo xam ne jëmul kër mu ne nag ñoom bañ a wérd wala lekk ba suur ci ñam wu lew wu dagan loolu dañ ko jàppoon bokk ci musibay diine yi kon foofu tudd na fi ñaari yëf yu am solo ci mbirum tasaw muy wérd ak xiif wérd mooy jaamu yàlla gu nit teg boppam ginnaaw bu mu defee ay farataam ak sunnaam ba noppi mu seet lenn ci jëf yu baax yi mu tànn ko sas ko boppam wala boog kilifaam gi koy tarbiya di sëriñam tànnal ko moom sas ko mu di ko dundalee waxtoom moo xam ay rakkaala yu muy julli moo xam dog la bu muy jàng ci alquran moo xam bu muy jàng ci xasida la moo xam ay tur ay baat yu muy tudd la di ko tudd yàlla ay zikar la ay azkar la yu ñu tër lu mel ni wird yi ñuy jëfandikoo ci tariqa yi borom tariqa yi jëfandikoo yooyu yëpp dañ koy tuddee ba wird lu ñuy dundale waxtu la nga xam ne bokk na ci li ñuy sàkkoo ngërëmul yàlla boo demee ci xadis qudsi bi tàmbalee ci man aadali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu ba xadis ba jeex xam ne kon foofu dafay wax ne bu nit ki defe yàlla mu ne foofu ab jaam du ma defal lu ma gënal li ma farataal ci moom kon jëf farata moom moo war a jiitu balaa nit a fay maye day fay baru nag kon jëf farata moom amul lu ko gën a màgg amul itam lu ko mën a wecci mu ne nag bu nit ki jëfee ay farataam ba noppi nag mu nekk wéy nag di sas boppam ci xeeti jëf yu baax yi loo xam ne moo koy coobarewu bu ca saxee bu yàggee dinaa ko bëgg su ma ko bëggee nag maay doon ak déggam ya muy déggee di gisam ba muy gisee di tànkam ya muy doxee di loxoom ya muy jàppe su ma ñaanee ma may ko su musloo ci man ma musal ko ñu gis ni kon ndeke yoon wi àggale nit ki ci yàlla bëgg ko bokk na ca wérdi ko muy sas sa bopp ak jaamu yàlla gooy def ngir yàlla te du farata ci yow du sunna ci yow kon loolu lu am solo la kon ci mbirum tasaw mu ne kon gaa yu baax yi bokk na ci seeni melo dañ ko daa saxal ñaari bi mooy bañ a lekk ba suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne ñun ay nit lañ ñoo xam duñu lekk xiifuñu bu ñu xiifa bay lekk itam duñu lekk ba suuf nahnu qawmun laa nakulu hatta najua wa iza akalna lam nashba mu ne woon nit ki doy na ci nit ki bu dee jëfandiku mu jëfandikoo ay tib yu néew yoo xam ne dina ko may kàttan gum jaamu yàlla su mënta ñàkk a jëfandiku na séddale biiram ñetti xaaj benn xaaj boo xam ne da koy lekk bi ci des mu di ko naan bi ci des mu bàyyi ko di ko mën a noyyee waaw kon sayyidatna Aïcha radiyallahu anha wax na ne bidaa bi njëkk a sosu ci diine mooy lekk ba suuf ñu gëm ne kon ndekke kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut lekk ba suuf saxaaba yi itam naka noonu kon ndekete xiif bokk na ci melokaanu yonent bi ak saxaaba yi nga xam ne ñoo jiitu ci ñi tagg ci xasida gi kon fii mi ngi fi tudd kon cosaan yi mi ngi tàmbalee kon waxtaan cosaan tasawuf tudd na fi wérd tudd na fi xiif te jamono yi muy bind xasida gi mooy bi mu nekkee Tuubaa di tarbiya ñoom fi nekkandoo doon xiif bu métte métte leen daan xiifal wax nañu ne daan nañu 24 heures yu nekk benn yoon lañ ci daan mos dugub benn yoon lañ ci daan naan te benn tibub ñam
boo xam ne du doon ñam bu neex lu mel ni baraay lay doon wala yu demee noonu ak kubéeru satal ak ndox moom leen daan jox ba waxtu wa dellu si ëllëg sa mu sëg leen ko joxaat nga xam ne ci loolu la saxawoon ak ñoom noonu tam la doon defal ñam nekkaloon gànnaar ak ñam nekkaloon jolof maanaam daal ba muy am jotug tarbiya dëgg daal ñam daan taqoo di wéet ak ñoom noonu la leen daan tarbiya kon loolu moo tax gaa yu baax yi fonk xiif ak fonk koor ngir noté ko seen bakkan ndax bakkan dañuy xeex ak moom ngir mën a topp yàlla subhaanahu wa taala moo tax ñuy wax jihaadu nafs. jërëjëf waaye ci sa biir leeral da ngaa tudd wird wax am solo gi nga xam ne am na ko solo ci yoonu tasawuf waaye mu mel ne déggin wi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci wirdu wuute naag ni ko ñu bari déggee bu ñu seetloo ne moom am na wirdu boppam bu ñuy tuddee al wirdul maxuuz minallahi bi wasiti rasuli waaye nekkutoon ne wirdu woowu ñëpp a koy jëfandikoo am na ñoo xam ne xëy na kon yeneen anami wirdu la leen daan defloo kon naka ngay mën a leerale jëmmi wirdu ni ko sëñ bi dégge ak lu tax ñëpp daawuñ jëfandikoo al wird al maxuus nga xam ne bari na ay murit yoo xam ne sëriñ bi sësu leen woon ñuy def al wirdul maxuus ca teewutoon ñu doon ay taalibey murit kon loolu it yaakaar naa ne laaj na tuuti ak leeral bisimilah. foofu xam nga wird sëriñ bi xam nga dafa yeesal yoonu murit tariqatul muridin tariqatul muridin bu ñu waxee mooy tasawuf rek doonul ne mooy yoonu diw sàngam bi ne tariqatul muridin mboolem tariqa yi fi nekkoon yëpp ay gaa yu baax daa ko woote yu àgg ci seen borom yu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp seen yoon yooyu mi ngi dugg ci benn yoonu mag mu ñu tuddee tariqatul muridin muy tasawuf la nga xam ne moo amoon itam la jiitu wird di amit ndax tasawuf te buñ tam rek tàmbali wird tasawuf sasu na ab diir te wird amut tariqa yi itam amut bu njëkk maanaam ñu njëkk a sóobu ngirum tasawuf ngir roy saxaaba ya mooy ña nga xam ne bi jamono yàqoo ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam jaxasoo bi bari ñi bokkuloon ci diine tuubi ñi bari lu baree bari jaxasoo ci diine am ñu bëgg a rawal seen tax ñu daw beru ji yittewoo mbirum jikko ak xol ak roy sunna ñooñee lañ leen gënoon a ràññee ci ay melo mooy dëddu àdduna kon booba az-zuhaad lañ naan tuddee kon foofu tasawuf booba kon wird mën nañu wax ne ci niñ ko xamee léegi wala boog niñ ko xamee ginnaaw bi loolu amutoon kon tasawuf moo mag jëmmi wird nii rek yi ñu xam ne moom lañ xam ginnaaw bi tarixa yi sosoo sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa yeesal tariqatul muridin maanaam tasawuf ci boppam la yeesal delloowaat ko ci cosaan lu njëkk la yéegal ko sax ba mu sut fam tàmbale woon maanaam yéegal ko ci na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxale ak i saxaabaan ndax buñu fàtte ne ci déclaration boobu mu defoon ci Mbàkke Kajoor bi muy tàmbalee tarbiya bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeña daf ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa aamil kulla insanin bi ma yaliqu bi kon nit ñëpp daawu leen sol ci menn mbedd daawul jëflante ak ñoom ci genn anam kenn ku nekk day xool la yàlla ci yow mu jëflante ko ak yow noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def moo tax Cheikh Sidiya bi muy tagg sëriñ bi daf ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jibi sharwaka yow dong yaa fi yare ci anam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yaree kon maas gi amoo ci morom kon foofu sëriñ bi dafa gis ne wird li ko tax a jóg mooy dundal waxtu kon moom taamiru waxti lay wax wa amilul awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taghafuli wa hakaza bis sawmi wal awraadi wa zikri wal fikrati fi tamaadi daal di wal iktisaabi abadan bil amali bi niyati al xayri bi gayri malali misluhuma isaalu xayrin wa surur li muslimin doona garaamin wa shurur la siyama fadilatul ayaami ma al aqaaribi wa bil azam ba bay di jeex kon moom dafa gisoon ne rek wird li tax ñu koy def mooy dundal waxtu kon dundal waxtu moo gën a yaatu wird bu ko defee nag ginnaaw daf ku nekk day jëflante yow ci lay yàlla ci moom day xool ku nekk lay yàlla ci moom mu dundal mu digal ko mu dundal ci waxtoom kon dafa gisoon ne wird liñ ci jublu mooy dundal waxtu kon dundal waxtu moo gën a yaatu wird ginnaaw nag dañ koo digal ne kenn ku nekk na jëflante ak moom ci la yàlla ci moom day xool nit ki bu gisee ne moom ku ko jox wird leeral ko charte yi dana ci mën a tënku su boobaa mu jox ko wird bu gisee ne leneen mooy yàlla ci moom itam mu def loo ko loola kon moom jàpplu woon ne wird mooy yoon wi nga xam ne rek moom dong moo jëm ci yàlla ndax ni ñu koy waxee ne turuqul musilatu ilallahi ka adadi anfasi bani adam aw ka adadi xalaayiq yoon yi yóbbu nit ci yàlla ñu ngi toll ni nooy bindeef yi moom mooy xeeti jëf yu baax yi nit mën a def ba mën a àgg ci yàlla bari na lool kon ku nekk dañ koy xool la yàlla ci moom rek ci xeeti jëf yu baax ñu def loo ko loola
kaanu ida leylu arxa sitra daa xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati mu ne kaanoo nekkoon nañ ida leylu waxtu wa nga xamee ne guddi gi arxa sitra yoor na ay ridoom maanaam lëndëm ga daa xalakin bi boroom ak lëndëm qaamu ñoom ñu taxaw siraan di way gaaw li ixyaai dujunnaati ngir dundal lëndëm yooyee daa mel ne ñoom daawuñu neenal seeni guddi xëy na loolu la bëggoon a wax. waaw loolu la foofu itam tuddaat na fi beneen cosaan bu am solo ci cosaani tasawuf mooy dundal guddi mooy ñàkk nelaw guddi mooy as-sahar foog xam nga foog ñàkk nelaw guddi yàlla tagg na ci ni ay gaay ci alquran kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashyari hum yastaghfirun ak tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ak yeneen aay yu bari. kon bañ a nelaw guddi wala néewal ay nelaw ci guddi ngir dundal ko ci julli ak tudd yàlla ak yu demee ni moom nee na loolu tam bokk na ci melokaan yi nga xam ne ñoom meloo woon nañ ko. kon fii itam tuddal na fi beneen cosaan bu am solo ci cosaani tasawuf muy foog. mu ne teg ci kon ne baa'u fudulan dikrillahi xaaliqihim fan nawma fi leyli baa'u bil munaajaati kon baa'u ñoom jaayoon nañ fudulan ay neen ay jaaxaan bi dikrillahi jënde ko tudd yàlla xaaliqihim kii moom mi leen bind kon dafa mel ne fan nawma guddi ga fi leyli fi nawma nelaw fi leyli ci guddi baa'u jaay nañ ko bil munaajaati jënde ko ay deyaale suñu borom. waaw foofu ba tey tuddaat na fi beneen cosaan bu am solo ci tasawuf ak ci lislaam ci boppam rek muy tarku ma la yaani maanaam nit ki bàyyi du ko amalul njëriñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetum lislaam yi nit mu bàyyi lépp lu ko amalul njëriñ lu amul njëriñ nit ki nag loolu la ñu tuddee fudul mooy ay neen. mu ne kon ñoom daawuñu neenal seen wenn waxtu dañ daan saxoo tudd yàlla fu ñu toll. mu ne nelaw guddi dañ koo jaayante woon bu guddi masaajo daawuñu nelaw waaye dañuy fanaane deyaale ak seen borom. loolu tam ba tey day saxalaat li mu njëkkoon a wax ci bayit ya weesu kaano isa laylu ba bay doo jeex. loolu ko taqrir la kon mel na ne. mu teg ci ne tajiful mawajia fi laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil busharati mu ne tajifu danay béccingal dina bàyyi kon al madajia tëddukaay ya fii laylin ci guddi junubuhum seen wet ya daawul daan sori seeni tëddukaay ya lal ya naasiina salma ñuy way fàtte salma wa layla ak layla yooyu xëy na turi ay jigéen la bil busharati ca mbégte ya kon loolu lan la war a. waaw loolu dafay dellu ci bay yi weesu woon rek ne ba tey rek ay dundal ay fustaanu layl lañ maanaam ay jaamukati yàlla ay guddi lañu daal guddi daal dañ ko daan fanaanee jaamu yàlla moo tax mu ne daawuñu tëdd ci ay lal guddi lu bari bu guddi masaa jot dañuy fàtte seeni soxna ya gën a rafet gën a taaru ak mbégte ma ñu waroon am ak soxna ya ak bànneex ba dañ ko daan jaayante ngir dundale ko seeni waxtu. xam naa fii duñ ci déggee ne àq yi soxna yi am ci ñoom dañ koy neenal waaye dafay wane na rek ñu fonkoon dundal guddi lañu boo xam ne li ëpp ci seen guddi dañ ko daan dundal. bu demee ci alquran yàlla ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yàlla xam na ne yaag mbooloo ci saxaaba yi da ngeen di jaamu yàlla lu jege ñaari xaaj bu di xaaja guddi gi ñaari xaaj lu jege ñaari xaajee wala boog benn xaaj ba ngeen koy jaamu yàlla. su ma waxoon ko ne ko del julli guddi mën ngaa julli ba guddi gi xaaj genn wàll gépp mën nga koo julli wala nga wàññi ca tuuti wala nga dolli ca tuuti kon genn wàllu sulusu guddi wala xaaj ba wala ñaari sulus ya. kon nag ginnaaw ñoom dañuy rey sunna bay yi duñ ci déggee ne dañuy neenal rek benn yoon àq yi nga xam ne moom la soxna yi am ci ñoom waaye rek lu ëpp ci seen guddi daal kon dañ koy jaamu yàlla. jërëjëf kon xëy na daanaka mënees na cee déggee it ne comme ñoom dañoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi dañoo farataaloon ci moom julli guddi yi xëy na julli guddi moom sunna la ci nit jullit yi waaye yonent bi moom mu ne léegi fi tahajjud dëgg la moom farata la woon kon moom daanaka dañ koy def farata ci ñoom seen dund rek. waaw ndax dañuy wax ne jaamu yàlla goo xam ne naafila la bu la neexee nga def ko waaye boo ko xasee teg sa bopp nag fasante ci yàlla ko la rek su boobaa da nga koy matal. waaw dañuy wax ne sax naafila maanaam
luñ sopp rek la waaye boo xasoon kàbbar fas ko yéene àggale ga day nekk farata jaw boo ko dogoon foog danga ko defaat kon boo ci fasante yàlla kóllëre ci ne day def da koy saxalal nangam kon loolu matal ko day nekk lu war ci moom. jërëjëf. fa xaytuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taati yansawna layla wa suda fi qiyamihimu mustanisina bi adkaarin wa ayaati xadiisuhum dikru muhnin naafiin samadin la dikru hindin wa lubna fi maqalaat mu ne kon fa xaytuma barazat saa bu feeñee bu génnee layla xam naa turu jigéen la bi bahjatiha ca taaram tawallaw ñu dëddu anha walis ñu wan ko ginnaaw ilal mawla jëm ci seen borom bi taati ci ay topp yan saw na layla ñuy fàtte layla wa sonda ak sonda fi qiyaamihim ci seen taxawaay buñ taxawee di julli dañuy fàtte layla ak sonda mustanisiina ñuy way wéttaliko bi azkaarin ci tudd yàlla wa ayati ak jàng alquran xadiisuhum kon seen waxtaan ñoom zikru mughnin mooy tudd aji doy lu looja mu yàlla naafi an kay aji jariñe sama di kay kilifa ga la zikru hindin waaye du tudd hind walum naa ak lum naa fil maqalaati ca waxtaan yi te wax ja xëy na day mel day feetli kon bayit yee jiitu woon waaw fii dafa def istinaab rek ginnaaw bu mu defee ijaaz waaw tam kon na maanaam yi léegi da ko gën a yaatalaat ngir yittewoo gum ko yittewoo ak xemam loo gum ci xemam loo ñi nga xam ne ñoo koy dégg rek ak wane gum wane ne lii daal melaw sax la ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoom lay wax seen melaw ak tey dund te di ko dund moom tam xëy na gën ci ñu ci déggaale it xëy na yooyu it lu mën a fabbi nit la lu mën a fabbi nit la waaw ci loolu waaw tax xëy na mu gën cee taxaw waaw ba nit ki bàyyi ko xel dëgg la ndax yàlla ngi wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdaruhum waaw kon léegi soxna yi ak njaboot gi mën nañoo gàllankoor nit ki ba yitte jëm war a jox boroomam dootu ko jox te jëmm ji bu bëggee yàlla subhanahu wa taala yàlla daf koy fiire lépp loo xam ne mën naa xëccoo ak yàlla ci xolam bu dëggalee day fexe ba xeex ak loola ba wan ko ginnaaw jubli ci boroomam noonu nag la ñuy def ñoom gaa yu baax yooyu mu teg ci ne qawmum bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamat mu ne qawmun aw ay nit lañu woon yoo xam ne qaharu not nañ a'daahum seeni noon bi aslihatin ci ay gànnaay hatta alaw ba ñu kawe bil mazaya ci ay may wal karamati ak i karama waaw dafa mel ni ginnaaw bu mu tuddee ñeenti ponki tasaw yi gën a mag muy xiif ak saxoo tudd yàlla ak noppi masalan ci lu amul njëriñ ak beru wéet bañ a jaxasoo ak ñi nga xam ne àdduna rek fa ñuy tee ndax loolu xëy na tudd baatub onslatu boobu tudd ko ci bayit yi waaye maanaam indaale na ko kon mu mel ne kon ñooyu ay ngànnaay la yoo xam ne ñoom dañ ko daan jëfandikoo ngir mën a not seen noon yi nga xam ne mooy noon yi gàllankoor ku jëm ci yàlla mu ne nag kon ñoom dañ daan def jihaadu nafsi dañ daan xeex ak seen bopp di jëfandikoo ay ngànnaay ci biir xeex boobu ba not noonu ya suñ ko notee nag su boobaa lañuy kawe ba yeyoo may yi suñ borom di dëxal ñi def lu mel noonu ak teraanga yi leen di dëxal te bokk na ci wan di feeñal ay xarbaax ci seen loxo waaw kon ngànnaay yooyu boo demee ci yeneen téere yi ñu koy firee ne nit ki am na ki jëm ci yàlla am na ñeenti noonu seytaane bànneex bakkan ak àdduna ku ci nekk ci ñoom am na ngànnaay lu muy jëfandikoo yow it am nga kasu boo ko mën a teg waaw kon xëy na tudd yàlla nga xam ne mooy ngànnaay li ñu ciy noté seytaane xiif moom lay noté bakkan wéet bañ a jaxasoo bu amul njëriñ moom lay noté àdduna waaye noppi ci lu amul njëriñ moom ci lay noté bànneex waaw kon dafay mel ni maanaam ngànnaay yi nga xam ne moom li ñu tudd fii maanaam mu jublu ci yooyu ak yu demee ni moom arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuqin bil ishaaraati mu ne arkaanu bayti jamii alqawmi ponki néegub mbooleem gaa yu baax ya nit ñooñee arbaatun ñeent ya biha ci ponk yooyu yu assasu la ñuy fonde la ñuy fondement bunyaanul wilayaati tabaxub wilaaya yi ca mooy sumtun nopp wa juun ak xiif tawilun bu yàgg baadahoo ginnaaw ba saharun fopp ñàkk nelaw guddi wa uzlatun ak beru an shuyuxin wala ay sëriñ wala sëriñ sa bil ishaaraat ci ay junj
mel na kon dafa tënkaat ñeent yi nga doon wax noonu. waaw kay kon léegi ñeenti ngànnaay yi ngeen tudd kon moom fii leeral na ko fi nag muy ñeent yooyu nga xam ne moom laa waxoon ci ginnaaw mu ne nag tasawuf ci boppam rek ponk ci tasawuf daal li ëpp solo ci tasawuf daal mooy ñeent yooyu kon mooy noppi ak xiif ak wéet ak bañ a nelaw guddi te dafa mel ni ba mu tàmbalee tagg ba léegi ci ñeent yooyu la leen di tagge kon dafay mel ni kon fii mu ngi leeral bu baax a baax maanaam li nga xam ne arkaanu tasawuf te mooy ay ponk yoon wi nga xam ne moom la doon yeesalaat te sóobu ca mook ay taalibeem am na feneen fu muy waxee ci beneen dénkaane bu mu dénk kenn ci mag ñi mu ne ko ñeent yi mu tudd kenn ci nit yàlla yi ne kooka nee na dama tuwalaa teewlu fi ma toll nii mu ne kooka nee na ci ñeent yi wa biha saaratil abdaalu abdaalan maanaam ñi dem ba nekk ay badal ay abdaal ci gaa yu baax yi yoon wañ jaar ba àgg ci daraja jooju mooy ci ñeent yooyu fii nag mu ne ñeent yi mooy cosaani tasawuf yoonu gaa yu baax yi ku ca bëgg a soobu ci ñeent yi ngay tënku boo ci tënkoo nag te sax ci bu yàggee mën ngaa dem ba àgg ci am ak wilaaya xam nga ne wilaaya te mooy ak cër ci suñu borom ak jege suñu borom ak àgg ci daraja mu méngoo la di la dimbale loolu am na ñu ko yàlla jagleel ñu judduwaale ko waaye am na ñoo xam ne nag duñ ko judduwaale dañuy jëf ba àgg ca mu ne kon ku yàlla jagleelu nga xam ne defu ko mu nekk fadlu tax ci judduwaale wu ko moom wilaaya boobu su ko bëggee am na jàpp ci ñeent yi te sellal bu ko yàlla defalee tawfiq mën na dem am wilaaya boobu kon loolu mu wax ci la ñuy fondement ngi tabaxu wilaaya waaw te boo demee ci alquran ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun dafa am ñoo xam ne imaan googu ak taqwa la ñuy jàpp ne nit ki bu ko amee rek nekk na bokk na ci awliya yi loolu naka lañ koy déggee ak baytu yi ndax lii day mottali wax jooju wala da koy leeral waaw léegi wilaaya ñaari xaaj la al wilaayatul amma ak al wilaayatul xaasa wilaayatul amma mooy wilaaya gi ñëpp bokk mboolem ñu gëm yàlla wéetal ko tey jéem a góorgóorlu ñu nekk ñoom ñëpp mu jullit yëpp am nañu ak wilaaya allahu waliyyu alladina amanu ak allah wax na ko ay yoon ci inna waliyallahu alladi nazala kitaaba wa yatawalla salihin kon képp koo xam ne am nga dara ci iman am dara ci taqwa léegi am nga aslëf ci wilaya kon ak wilayatul amma jullit yëpp dugg nañ ci waaye xam nañ ne iman ak taqwa day ëppante ki nga xam ne nag am na kamalul iman maanaam gëm gu mat sëkk am kamalul taqwa te mooy xaqatu xeeti yi ragal yàlla dëgg ragal kooku moo am kamalul wilaya bu ko defee kamalul wilaya nag mooy al wilayatul xaasa waaw su ko defee loolu dàqonte wuteeg bayit yi ndax xam nañ ne gëm yàlla ak ragal yàlla bu ko nit defee day am ay gàllankoor dafa am ay noon yuy dox diggante ma ngëm googu dox diggante ma ragal yàlla googu moo ñeenti noon yi mu tudd fii nga xam ne ku ne gëm na yàlla di jéem a ragal yàlla noon yi danañ jóg jéem ko gàllankoor ba mu ñàkk ngëmam googu wala mu doyadal ko wala mu ñàkk jëfe la ko ngëm koy sant dana jéem a dox itam diggante ma ragal yàlla ba su xeexut ak ñeenti yooyu maanaam ngëm googu du mat ragal yàlla gi itam du mat te kon du am taqwa bi nga waxoon waaw kon dafa mel ni bayit yi dalay wan ne la lay aaya bay wax soo ko bëggee am da ngay xeex ak noonu yii ndax ñii ñooy dox sa digganteeg iman bee ñoo si ay al taqwa te mooy tax wilaya mooy melaw ko am ak wilaya waaw qawmun tariqatuhum takfi almurida azan min almaridi wa anwaa alxururaat mu ne qawmun aw nit lañu ñoo xam ne tariqatuhum seen yoon wa takfi danay fegal almurida murid ba azan lor min almaridi ju jóge ca marid ba mooy aji fetteerlu ja wa anwaa alxururaati ak mboolem woru yi kon mu dafa mel ne dafa tàmbalee wax kon yoon wañ sóobu ak njëriñ yi mu am waaw dëgg la waaw marid ak moom lu bare bari da koy janale ak murid ak murid waaw dëgg la marid moom mooy seytaane murid mooy ku namm yàlla te sóobu ci yoon nga ko cay àggale
mu ne kon yoon woowu nga xam ne mooy yoonu gaa yu baax yi muy tariqatul muridin te muy tasawuf yoon la woo xam ne nee na ku ca sóobu te matal sàrt ya nee na kooka lor yi seytaane lor ku jëm ci yàlla da nga ca mucc waru yi nga xam ne itam moom la ku jëm ci yàlla di waru ci bu fekkente ne noonu yooyee koy gàllankoor mën nañ ci moom dara moom itam kon dana ci mucc waaw kon daal yoon la woo xam ne yoon wér la wér a wér la woo xam ne ku ca sóobu da nga mucc ci seytaane mucc ci ak waru te seytaane li mu bëgg ci nit ki mooy war ko mooy nax ko waaw nax ko ba li mu bëgg du ko am tax xam nga dafa suñ maam Adama ak Xawa daf leen naxoon ba mooy loolu leen yàlla nax googu mooy war rek tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati mu ne tariquhum seen yoon wa kon mooy qasdu wajhi llahi jublu jëmmi yàlla duna hawan ci lu dul bànneex maa al usuli ànd ak cosaan ya allati ya nga xam ne nag tanfi danañu dàq ar ruunaati ay caay-caay mu tam mel ni kon mi ngi tàmbalee taarif xamle yoon wi mooy lan waaw tënk bu am solo la def fii ci yoon wi dafa tënk yoon wi wane ne yoonu murid tariqatul muridin muy tasawuf daal ñetti yëf daal mën nañu wax ne moom la rek bu jëkk bi mooy qasdu wajhillaahi sellal xam nit ki daal ngërëmu yàlla rek moo koy tax a jóg ak yool sàkku yoolub ëllëg waaye daray àdduna du ko tax a jóg bu ko defee nag bu defee loolu day bañ a topp bànneex hawa mooy nit ki di jëfandikoo xalaat yoo xam ne ci boppam la jóge lu yàlla waxut yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko nit ku baax ku sukkandiku ci wax yàlla ak yonente bi waxu ko xam nit ki moo ko fétal ci xelum boppam rek xalaatal ko boppam ba mu jub ci moom di ko topp loolu ñu tuddee bànneex te bari na ku bëgg lu baax ba di ko wut ba jóg war ko wut waaye far yàlla dogal yoon moom ko déglu ka ne ci kanamam di ko déglu waaye day xool day fétal day xool na mu ko neexee mu di ko wute noonu te loolu gàllankoor lay daal doon su ko defee nag ginnaaw yoon wa kon dafa nekk loo xam ne lu ñu wutal ay cosaan la yu wér yoo xam ne ku ca bëgg a jaar da nga koy sàmmanteel mu ne kon fokk ki namm yàlla te génn ci te wuuteeg bànneexam dafay tënk kon ci cosaan yooyu nga xam ne moom la ñi xàll yoon yi di xañtu yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam cosaan yooyu ñu tëral ne lii mooy yoon yi faaw day jàpp ci cosaan yooyee su ko defut léegi dana wàcc yoon yi te du ko yëg mu teg ci kon min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iktaaru xusnin dawaman bil qanaati mel ni kon dafa tàmbalee lim usul yooyu mooy principe yooyu mu tàmbale min tawbatin ci tuub koo xam ne quddimat jiitaleef na xawfin ak ragal rajan ak yaakaar maahu bu ànd ak moom iktaaru xusnin baril ak njàqare dawaaman ci lu sax bil qanaati ci doylu zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saati jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati mu ne mu teg ci ne wa zuhd ak dëddu fi kulli faanin ci lépp luy aji jeex kullu man alayha faanin dafa mel ni kon mooy lépp lu nekk lépp loo xam ne du suñu borom waaw baadahu ginnaaw ba waraun ak sàmm ma tawakkuli ànd ak wakiirlu suñu borom sabrun muñ ku la saati ci waxtu yëpp jihaadu nafsin jihaar ak bakkan wa shukrun ak sant bil qadaai ci dogal ba ridan gërëm ridan wa shukrun ridan bil qadaai gërëm dogal ba kon tarkul tifaatin bàyyi gestoo ila xaalil bariyaati jëm ci mbiri mbindeef yi waaw kon cosaan yi mu tuddoon sànq ne murid bi taalibe bi war naa sàmmante moom lay lim foofu ñu seete ñetti bay yooyu war tudd na ci lu war a mat fukki yëf ak ñaar tuub la jiital tuub moom nee nañu mooy jéego bi nit ki njëkk a seq yi ginnaaw bu nit ki gëmee yàlla te gëm sax ci tuub sax ci gëm la boobu ndax génn ci keefa dugg ci lislaam mooy daraja bi njëkk ci daraja tuub kon tuub mooy jéego mooy escalier bi jëkk ci escalier bi jëm ci raas bi jëm ci woon yàlla escalier bi ci jëkk jéego ci jëkk mooy tuub kon tuub la jiital tuub kenn du ko weesu fu nit toll rek am na tuub bu yàlla ci moom kon tuub googu cosaan la ci ragal ak yaakaar yoo xam ne ñu taqaloo tam cosaan lañ ci yoon wi ragal mbugalum yàlla ak meram ak pexeem ak bàkkaar ak lépp loo xam ne daal luy lor la lu ne ci kanam lu mën a lor nit ki ci diineem mën ko lor ci ëllëgam
nit ki soobu ci yoon yàlla daf koy ragal ndax mbir yi nekku ci loxoom, ci loxo yàlla nekk te yàlla buur la boo xam ne kenn du ko laaj ni muy def, du ko soob rek lay def. xam nit ki mën naa jub xoj te du tee mu war di ragal ndax sañ-sañ suñu borom, waaye ragal googu it du tee mu boole ci yaakaar yàlla ndax yërmandeem ji yaatu ja ak ñëwantam nga ak lewetam nga ak mbaaxam nga. bu ko defee kon day boole ragal ak yaakaar. bu ko defee fu mu toll dafa war a baril njàqare, saxoo njàqare ndax xamut ak mujjam lu muy doon. njàqare ngir melo bakkaar yi nga xam ne moom lay def, njàqare ngir daal dara wóoru daal ci mbiri ab jaam. kon faaw nit ki dafay saxoo njàqare du wóolu mukk daal ndax falaa yaamunu makrallahi illa al qawmul xaasiruun. su ko defee nag day doylu nag da ciy boole doylu ndax doylu bu ko nit ki deful moom du mën a ragal yàlla, du mën a dëddu àdduna. bu ko defee day dëddu àdduna itam az-zuhdu fi kulli faanin, kon nag kullu man alayha faan, lépp lu ne ci kaw àdduna day jeex. kon àdduna ak li ci biiram lépp ci jëm ci yàlla daf koy dëddu nag ñu ngi ko jàngalee ci masaalik moom nee na ci xol a koy def, maanaam xol bi daal du bëgg àdduna, waaye du tee nag àdduna mooy warwaay yi nga xam ne moom ci la nit ki war jëm àllaaxira. du tee nit ki dana ko sàkku ngir jëfandikoo ko ba mën a def li ko suñu borom di sant ci kaw suuf. kon dëddu àdduna ci la bokk. sàmm ci la bokk. sàmm mooy bañ a dugg ci lenn lu ñuy tere. waxoon na ne amma ida aradta an tattaria faraayanna kulla amrin shuria. boo bëggee sàmm daal ndigal yi ñu digal yëpp na nga ko sàmm ba jëf ko, mboolem ñu la tere it sàmm ko ba bàyyi ko waaw. bu ko defee kon loolu mooy bokk na ci cosaan yi. wakiilu itam ci la bokk, mooy nit ki gëm ci xolam ne mbir yëpp ñu ci loxo yàlla, dara mënta sotti te yàlla sottalu ko. su ko defee nag mu boole ko ci sabab la, loolu itam seen mbir la bokk. saxoo muñ tam ci cosaan yi la bokk, ndax muñ moom nee nañ mooy genn wàllu gëm. sabru satrul iman, ay ngëneelam bari na lool te kenn du sottal dara te muñuloo. jihaadu nafs mooy xeex ak bakkan, te mooy ñeent yooyu ñu waxoon mu xeex ak ñoom ba gañe leen. saxoo sant yàlla moom mooy xéwal gi nit ki xam ne xéwal yi muy am ci yàlla la bàyyi ko, mu jël xéwal googu jëfandikoo ko ca la neex yàlla te di ko sant nag ci làmmiñam. waaw kon ci ci jëfam. gërëm loo dogal bi yàlla nga xam ne yàlla dogal ci moom rek mu neex ko, xam ne du jàmbat du yokkat du mer du def nga xam ne yàlla dogal ci moom rek mu neex ko. loolu tam ci melokaan yi bokk. gërëm dogal bi yàlla. bañ a geestu bindeef yi mooy def yitteem yëpp rek ci yàlla nga xam ne du def ngir lenn lu dul yàlla, jëfam yëpp da koy am na fu mu ne wa daama man lam yaltafi lil xalqi yaxiru suula lillahi alxaq. xam nga kiyam ci yàlla dafay am ay bindeef yu jóg di taxaw ci kanamam di ko woo, wala boog yu ne ci ginnaawam di ko woo bëgg mu geestu leen. bindeef yooyu boo demee ci masaalik defe naa tudd na ci juróomi yëf: bakkan, bànneex, seytaane, àdduna, jëfi nit ki jëfam ju baax ji muy jëf, ak bindeef yi muy jaxasoo. waaw muy nit ñi ñoom ñëpp nee na ay bindeef la yoo xam ne dañuy jéem a fàbbi nit dox diggante ak yàlla. nit ki nag foog mu dem ba dootu gisati benn ci yooyu, am jëm yàlla rek lay gis. kon yooyu la leeral ne mooy cosaan yi. jërëjëf. dafa mel ne tudd nga fi ñaar yoo ci biir fukk yooyu yoo xam ne nit ñi daa mel ne dégg des nañ koo dégg lool. donte leeral nga ko waaye xam naa gën koo dollee leeral. muy dëddu àdduna wax nga ne ci xol lay nekk. waaye kon du nekk ci ñàkk yëngutu, ñàkk liggéey, ñàkk wut àdduna waaye doo ko wut ngir àdduna waaye ngir tàggat ko ngir jëriñoo ko ngir àllaxira. dëgg la. mu mel ne tawakkul it ñu bari dañ koy jaawale ak tawaakul. waaw. ñaar yooyu it yaakaar naa mat naa xam nga dolli ci leeral tuuti. waaw tawaakul ak tawakkul. waaw tawaakul mooy wàccandiku waaye nit koo xam daf ne daal daa wakkilu ba tax na du sabab day bàyyi noonu rek lu mu jot jël lu mu jotul muñ. waaw nga xam ne loolu mooy wàccandiku bañ a sabablu. loolu nag buñ demee ci njàngaleem sëñ bi moom daf ne waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku za islaak xasbuka min tawakkulin an laa tara mujire rizqika siwa rabbil wara. mu ne faggu sabablu wakkilu sabablu dàqonti wut ak wakkilu ndax wakkilu moom xoloo koy def, wakkilu xol moo koy def. mooy nit ki gëm ci xolam ne yàllaa yor wërsëg moo yor dogal lu ko soob mooy am. sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. innama al a'malu binniyati. wakiirlu ak sabablu su fekkee mën naa sabablu. waaw na boole wakiirlu ak sabablu ndax loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne
atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati. wakiirlu mooy sama melo waaye sabablu nag mooy sama sunna. waaw mu ne koo xam ne nii mënoo àggoo ci daraja yi mel ni man kon na nga jaar ci sama sunna. moom nag bu ñu nee wakiirlu mooy sama melo taxutoon mu wakiirlu ba bàyyee sabablu daf koo boole woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ok danañ faral di wax sax net li xadis boobu nga xam ne leeral na ci dëgg wakiilu inqalha wa tawakkal nga xam ne dafa amoon ak naagaam ñëw ci nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teema koo yeew wala ma bàyyi ko noonu wakiilu ci suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal yeew ko te wakiilu kon day mel ne kon da ngay sabab bi ca bàyyee natija bi résultat bi suñu borom subhanahu wa taala dëgg la moo kon dëgg mooy wakiilu jërëjëf tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradati mu ne tariquhum kon seen yoon woowe jaa at dikk na lawazimuha ay warteefu ashratan di fukk xëy na maa yi ci mënta ñàkk nécessité yi nga xam ne mënu cee ñàkk la budda minha mu ne su leen a ñàkk waaw wala mënta ñàkk li arbaabil iradaati ñeel boroomi nammeel yi am nañ irada kon mel ni mi ngi tàmbalee wax kon ginnaaw bu mu waxee ci usul yi maanaam principe yi ñu ñëw nag di wax condition yi nga xam ne moom mënta ñàkk waaw fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaat fa maqsadun jubluwaay wa huwa moom ma yufdi ila safarin mooy lay bijj nit ki jëm ci mu jóg di dox minha bokk na ca dalilun ab tegtal ka cheikhin lu mel ne ab sëriñ zi futuhaati kuy boroom ubbeeku wa zaadu wa huwa tuqa minha silaahuhumu wa huwa alwuduu allazi yanfi najasaati mu ne wa zaadu akub yóbbal kon mooy ñetteel bi wa huwa te moom at tuqa mooy ragal yàlla minha bokk na ca silaahuhum seen ngànnaay kon mooy ñeenteel bi wa huwa te moom alwuduu mooy njàpp allazi ma nga xam ne yanfi danay dàq an najasaati sobe yi منها السراج بذكر الله جل وعلا منها المطايا بهمات عليات منها بقنة السراج نيتوكاي لامب بذكر الله يتد يالا جل ماغنا على كوين منها المطايا بهمات عليات منها بقنة المطايا ورواية بهمات أيت عليات دوي كوين منها العكاز بعجز والحزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقة منها بقنا اللوازم يوي منتنياك العكاز موي أو يتويني سكندكو كموي بعجز في أكلت والحزام أكل لحساي لدى أهل الطريقة واللحساي لدى أهل الطريقة نيون وحزم مودك وي أكدب بالحقيقة دقية